ginnaaw. waaw da ngeen fi ñëwoon xalaas ndax benn xeexoo bu amoon foofu ci kër Assane. waaw ginnaaw Tiwaawan. waaw ñu fàttalikoo muy seen jigéen boobu ñu fa rayoon ak doomam dugg ci biir teen bi. waaw sama jabaru mag la waaw. dafa mel ni jamono ji dafa am benn xew-xew bu ni mel bu amaat foofu noonu est-ce que mën nga ñëwul ci xeexoo bi fa am. lan la au juste lan moo fa xewaat nii. waaw xam nga demal korité laa wax. korité sama jabaru mag lan fi njëkk a rey mu tàbbi ca teen ba mook doomam sama jabaru mag mook doomam tàbbi ca teen ba saa bi moom instant bi moom liggéeyul woon dara ci tool yi la nekkoon daa nekkoon ci tool yi noonu rek waaw dafa nekkoon ci tool yi noonu rek liggéeyul woon dara waaw parce que ñun dañoo toog ba jàgg ay 5 heures yu ci laa toog sama kër ba yàgg man ma dégg yuuxooy après ci lan daw ñëw ñu ñëwee ma fekk si ñaari doomam laa fekk mu daan ni ma papa ñu ne ci biir dañ koo rendi dagg bopp bi yóbbu waaw yow bi nga demee gis nga ko nii ñu leen ko dagg bopp bi waaw gis naa ko nii mais man dama ko gisee dama taxaw ni ci fu tourné waat parce que mënuma ko xool ko bu baax. paa bi moo tudd naan. Assane Seck waaw. amoon na jabar amoon na ay doom. waaw amoon na soxna amoon na benn soxna am na ay doom yu mag waaw boo xam ne am na 100 ans et quelque. moom moo doon dégg benn ngénte ci fajar gi ñu rey ko dagg boobu yóbbu. te avant loolu barki démboo Njaay nee na doon ko fekk ci néegam xoj ko ba ki ko xoj mu matt baaraam bi après ci la doom bu góor a génn léegi doom bu góor a génne waa ji daw mu xool foofu gisul tànk gisul dara waaw ba tey jii nii nag rey nan ko yóbbu boppam ñu ngi nii ci àll bi waaw ñun moom suñu timu rek lañ bëgg gisuñu bopp bi yaram rek lañ gis waaw yaram mi dong nga gisuñu bopp bi ok xool nañu foofu ci alentour yi yëpp vérifié nañu waaw gisuñu dara ok d'accord Alaaji Jàll laa tudd Karasam laa dëkk tuupere ci dexu mbaaba gi dex gi ci ginnaaw mbaaba ñun suñu dëkk ndóoy li fi xew doy na waar ñun am nañ problème tey danoo soxla nañ dimbal parce que li xew suñu dëkk bi barki demoo Njaay dégg nga tuupere ndóoy bam ñun soxla nañ la te dinañ def délégation nag ñëw ci yow parce que ñun Dakar lañ nekk te surtout dañ lay déglu yaa ngi doxal li nga war a doxal yaa ngi dimbali ñeneen te ñun nga gën a jege nag te sa commune lañ bokk ñun sonn nañ trop jaaxle nañ ñun jën ñi tey Baye Assane Seck waaw man mi wax ak yow doom laa ci moom maa ngi tudd Mor Ndiaye Seck man quelque soit fa je me présente na butuwuma li xew barki Dembo Ndiaye kii Ndeye Ndiaye ñu rendi ko ñu ray ko dugal ko ca teen ba tey la même chose répété wu waat ñun ñi ngi fi mënuñu koo laal mënuñu koo def dara. léegi yéen ban heure pas bi daal ci fajar ne après timis bi timis bëgg a ji jot daal waaw lañ ko gis parce que boobu avant boobu ñu ko doon seet bi timis bëgg a jot si lañ ko gis mais ñun li ñu bëgg mooy justice def liggéeyam karas ñun teewoon dépassé nañu ko na waa Dakar ñëw lijjanti ñu li ngir yàlla wa rasulillahi Karasan Fall bokk ci commune Pire waaw foofu la xewee waaw sapeur ñëw na nii waaw mais jël nañ ko def nañ seen i bagage jël nañ ko léegi ñoom ñu ngi yeewi ko ñun waaw def nañ seen i bagage ñun nan xool nañ def seen appareil yooyu ñun ñoo ngi yeewi ko ñun waaw ñoo ngi dem dëkk ba ñun ok d'accord waaw ba léegi ñoom gisuñu bopp bi yaram rek lañ gis waaw yaram mi dong waaw sapeur ñëw na nii waaw mais jël nañ ko def nañ seen i bagage jël nañ ko léegi ñoom ñu ngi yeewi ko ñun waaw def nañ seen i bagage ñun nan xool na def seen appareil yooyu ñun ñoo ngi yeewi ko ñun waaw ñoo ngi dem dëkk ba ñun ok d'accord waaw ba léegi ñoom gisuñu bopp bi yaram rek lañ gis waaw yaram mi dong waaw information yi des quoi parce que actuellement nii procureur bu kii commandant bu Tivaouane mi ngi ñëw na sur la place ak kii procureur ñëw na médecin yu hôpitalu Abdou Aziz Dabakh léegi dañuy ñëw ñu yóbbuwoon corps bi nag mais jotul àgg Tivaouane après léegi procureur wootewaat ñu ne léegi dañ koy indi sur le terrain ñu woowaa Dakar ñoom instant bi ñu ngi ci yoon quoi di ñëw